bismillah. Sëriñ Tuubaa wax ne wa annahu ak naka moom yàlla subhaanahu sorel naa ko lépp lu yellul ci moom laa yajibu du war alayhi ci moom shay'un dara bal li fi nekk moo di yahabu dana maye li faddali ni ngir ngëneen fa ajis na nga daganal fi'la kulli mumkinin defuk lépp lu mën a nekk wattarka ak bàyyi fii xaqihi ci xaqam moom yàlla ku fiita yàlla na fega leef la al ifka durwa bokk na ci li nga xamante ni war nga koo xam te fas ko ci sunu borom tabaraka wa taala mooy sunu borom tabaraka wa taala amul dara lu war ci moom mooy xool lu ko soob rek mu def ko lépp loo xam ne mën naa am mën naa ñàkk am su boobaa def gi ak ñàkk gaa def mi ngi aju rek ci coobare moom yàlla lu ci mel ne nit ki juddu tey faatu tey ak mu juddu dem ba am 80 ans soog a faatu wala nit ki xàmmee daal di gëm yàlla nekkub jullit wala mu dem ba xàmmee daal di wedd yàlla nekkub yéefar xam nga ay mbir la yoo xamante ni lu ci ne mën naa ne ni lii mën a nekkee noonu itam la am xel nangoo leneen li nekk yooyu nag la lay wax ne maanaam da ngay jàpp rek ne sunu borom tabaraka wa taala da koy soob mu def ko soobu ko mu bañ ko def ñu ko mooy loo xam ne daal dagan na c'est-à-dire maanaam nekk na loo xamante ni daal dañuy wax ne lii jombut lu mën a nekk la loolee day neex sunu borom mu def ko neex ko mu bañ ko def mu ne dalilu naa sunub tegtal alaatihil ashirina ci yile ñaar fukk bayyantuhu leeraloon naa ko fii xayri za ci téere budul bii tabyinan ak leeral li anna zal kitaaba ngir naka bile téere zu taqaddumin boroomu jiitu la alal kabiri ca bu mag ba alkaashifil mumbahimi bay aji wuññi lu lëm nee na ñaar fukki melu yi mu la wax ne moom la ñuy gëmee la aju ci jëmmi yàlla sunu borom tabaraka wa taala ay layam muy argument yi leeral naa ko ci sama téere bu ñuy wax mawaahibul quddus ndax xam nga téere bii di tasawuf si xaar téere la bu ñuy tàmbalee jàng rek waaye téere boobu di mawaahibul quddus lépp lu lëm woon te mooy lépp loo xamante ni nur na lu ñàkk leer Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na leeral na ko ca ñu